Salam alaikum. Ma ngi len di nuyu donc di len gëreum ci téway bi ngeen téw donc ñun candidat lañu pour chambre de commerce du Saint-Rémy ci élection yi ñu def donc sama ndjal ben wax moy gëreum commission de révision ci liggéey bu rafet bi ñu def ndax waxtaan wax dëkk sala ñoom tax nañu bañu gis li nga xamni dañ ko yaakaaroon ci mo amone fi 2009 ñu defoon ni kenn dootu ko def ci ndar ak ci région bi yépp ñu gis ci yo xamni daf ñu jaaxal bëgg ëpp dayu dañu bëgg nak tel ko signalé pour que ñi ci war jël pexé manam muy autorité ñu wax ci ndax mënul nekk ci lolo fi indi woon 2009 bañu annuler élection première catégorie donc waru fi xam ndax buñu sété ci région Saint-Louis en 2009 ñi inscrit wone ñep ci première catégorie 94 donc deug la fiñu fi nekkon ñep inscrit wone donc gëm na ni ren amna engouement ba nga xamni ci première catégorie donc ñu bari disons seen xel ñu wat nañ ci chambre bi parce que gis nañu dynamisme bu ben équipe bi am pour wone ni len liggé rek mo lay dindi donc liñu jaaxal ci li commission révision di accepter limu liñu dossier yu incomplet mo ci am mat na ko ñaar ak lu top manam ñaar témir ak fuk ak juroom ben moy dossier yo xamni yépp mat wayé ñaari témir ak juroom ben fuk ak juroom ñaar moy dossier yu mat ci dossier yu mat li nak comme ñun ñëpp fi lañu dëkk ñun ñëpp fi lañu bok biñ ko xolé dañ ci gis lu yému ndax ñun ñu déposer sen dossier xamnañ leen bu baaxa baax biñu xolé dossier yi dañ ci gis ño xamni dañ dul sax commerçant bay nek détaillant wala bay xalat man nek grossiste ñu bëgg na autorité yéne ji ñu am ci opérateur économique yi rek jël chambre de commerce parce que chambre de commerce opérateur rek ka mom ku liggéeyul bokko ci parce que du élection locale wala élection présidentielle fi citoyen yi moy opérateur économique ñom ñoy citoyen yi war ko nek donc lolou lañu bëggoon avertir ci njalbe autorité ñu jox ci liñuy bañ moy liñu gis daf ci baré manam suñu mbokk rekati nek suñu doom lañu suñu jarbaat lañu suñu mag lañu suñu nijaay lañu ak suñu papa ci bu ëllëgé buñ ci jogul buñ ci défé lénen ñom lañuy sonal ci yalla rek lañ koy sédel lolou lañ ci bañ ci chambre bi dañu bëgg rek ñi ko mom rek jël ko kenen ku ci bokk lañ ko bayyi vraiment yalla rek tax ñu li xew dañu bëgg mu jeex ndax sénégal suñ ko liggéeyul kenen du ko liggéey ci chambre ñaari ka mo fi amago ñun suñu xel xalaatul def lolu xalaatuñ ko ti duñ ko def bu fekke lolu nak mo tax chambre bi ñukoy joxe ñu def mais du ñoom te tayef la parce que dañ ko tam tayef la c'est dire référence nit day fatiliko 2009 lu mel nono fi avon ba yoon wax ci ma defon yu won na yu mel non dotu fi am ba pare génération bi fi nek ci chambre bi dafa am yo xamni ñom war nañ ko wessu du ñoomte tayef la ndax tayef wessuul nga nek ci chambre bi di fa membre plus de 10 ans di inscrit ci chambre bi ñu jëk ay Louga ñu dëkk ay Diourbel ñu jëk ay Dakar di fa inscrire lo xamni kenn mënu lako wax parce que juroom fukk ak ñet inscrire nañ leen ci ño xamni digënté Dakarou lañ dëkk ak Louga donc ak Thiès ak ñu amul patente yo xam amul ak koku registre yo xamni amul at koku kay ku bëgg doxal yoon do ko def parce que ku bëgg bok ci chambre bi da nga war non seulement da nga war nek opérateur bu liggéey mais da nga war xam tamit yoonu chambre bi